Salam alaikum la famille, Begen Nalen, j'espère que vous allez bien. Le Sénégal est devenu le pays de honte. Mais où est passé ce beau pays? Lan moo dal Sénégal? Lan moo arrivé léegi le Sénégal? Le pays de la teranga, dëkku jàmm ak salaam. Le pays de Cheikh Amadou Bamba, Maam Limaamu Laay. Le pays de valeur, lan moo dal Sénégal? Ndax Sénégal dañ ko weccoo te yëguñu ko wala ñun dañuy tuub bokk suñu drapeau. Le Sénégal est devenu maintenant benn dëkku gàcce, un pays de honte. Sénégal secteur boobu mënti laal gàcce nga fay fekk. Foo dugg gàcce nga fay fekk. Mu ci justice bi, mu ci démocratie, mu ci économie, mu ci sport, mu ci art, mu ci cinéma, mu ci musique, lépp gàcce la léegi. Amul fenn fooy dugg te doo fa fekk gàcce. Sénégal ñun jikko yi lañu nawee woon moo tax la woon wonni na sérieusement affaire de violence yi affaire banditisme yi nii ñun de lii la ñu nawee woon quoi. moo tax fan ngay dem à l'extérieur léegi avec la tête haute nga am fierté wax que ni sénégalais la ñu naw la kan moo respecté di sénégalais léegi. ñan ñoo respecté léegi le Sénégal plus de 5 morts yoo xamante ni teguwul fenn plus de 5 morts ci ay navétanes lan mooy navétane lan moo ko fi jar 5 morts ci navétane ci loo xamante ni amulul benn njëriñ sénégalais yi même bu fekkoon dafay indil sénégalais yi ay milliards jarul benn tànk bu damm sax jël ko waxuma la bakkan ci des ci loo xamante ni amuluñu benn njëriñ. navétane bu demee bay jur léegi ay bagarre mortelle ay violence mais nañ ko supprimer nañ ko dindi ci dëkk bi ban njëriñ la ñu amal surtout moment bi nga xamante ni les élèves doivent aller à l'école nit ñi war a dem liggéey ban njëriñ la ñu navétane amal. léegi jours yu bëri sax ñimeetuñu jouer navétane parce que ñu ngi ragal ñu liggéey leen ay réalité ay liggéeyante lu ne nga ciy gis léegi ñu bëgg ci dolli violence. démb rek maa ngi wax ci agression yi am après lamb noppeegu ñu ciy teg ay plus de 5 morts ci ay navétane mais suñuy activité sportive bu dee nii la war a demee nañ ko supprimer nañ ko aj 100 ans moo gën benn doomu aadama ci ñàkk bakkanam. lan moo mën a expliquer violence bi nekk ci lamb ak navétane actuellement lan moo ko mën a expliquer lan. li ma ci gën a métti nag mooy 1 2 3 léegi Sénégal ñu tojate yàqate 1 2 3 ñu tojate loo xamante ni seen papa defaru ko seen baay defaru ko seen baay moomu ko loo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk loo xamante ni mooy taaral Sénégal mais jeunesse mais attends ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo war a bokk ci ñuy defar dëkk bi ñuy taaral dëkk bi bu ñu demee bay yàq est-ce que dëkk boobu mën na compter si ñun pour defaru adduna amul benn dëkk buy avancer avec une jeunesse pareille mënul nekk te foofu la Sénégal toll je suis désolé mais la jeunesse sénégalaise est inconsciente nekkul ñëpp nag parce que ñëpp yamuñu vraiment mais la majeure partie de la jeunesse sénégalaise est inconsciente donc Sénégal bu avancé miracle dëgg lay nekk naka la ñuy avancé ay dirigeants yoo xamante ni fenn sàcc nguur kese moo leen ñor xaalis fortune société boo xamante ni dara ñëw leen lu dul taaw. yàqante weerante jeunesse boo xamante ni dof lu léegi ñëpp bëgg a siiw jël seen temps bi yàqu ci loo xamante ni amul leen benn njëriñ TikTok suba ak ngoon loo xamante ni amul benn rentabilité léegi ñu ne Sénégal dina avancer non su boobaa miracle lay doon c'est impossible. En fait société sénégalaise moo feebar c'est la société sénégalaise qui est malade te lu ko faj yombul parce que violence bii sax ñuy wax ni làmb jeeg nangam sangam fépp la wu Sénégal violence que mu nekk physique wala verbal léegi dañ ko yombal quoi amul sanction amul dara lu waay neex nit agression yi maanaam c'est partout au Sénégal léegi dañ ko banaliser te amul benn sanction lu waay neex def c'est la société sénégalaise qui est malade te neexut a faj je suis désolé. maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ci bàyyeekoo ñoom ci ñàkk seen bakkan yàlla jéggal leen barke Seydina Mohamed jaa ngeen jëf.